بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. kon gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu woy ba léegi ci mbaaxu yàlla ak kattanam ak dëppaleem gannaaw bi ñu jeexale firin bu oyof tafsir bu oyof lu dale iza zulzilatil ba surat annaas ubbi woon tamit ñaareelu leçon bi mu jëmoon ci xamle yenn ci ay njàngat yu aju ci arkaanul islam alxamsa mooy baatu laa ilaha illa allah lu mu wundu lu mu yenu ci ay maani ci ay sens seede tamit ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni loolu tamit lan lay waral ci ki nga xamante ne seede na lu mel noonu ak taxawal julli natt azaka ak woor weeru koor ak aj ci néegu yàlla bi ngir juróomi moom li ñuy tuddee arkaanul islam alxamsa ponk l'islam yii di juróom loolu moo nekkoon ñaareelu leçon bi ñu tuxu woon gannaaw loolu jëmoon ci xamle ba léegi arkaanul iman a sitta ponk ngëm yii di juróom benn ponk ngëm yi di juróom benn bi ci jiitu woon moo nekkoon al imaanu billah gëm yàlla mooy lan ak i xaajam al imaanu bil malaika gëm malaaka yi tamit mooy lan ak i xaajam al imaanu bil kutub gëm téere yi moom it ak i xaajam al imaanu bil rusul gëm yonent yi ci ban anam lay wéree lay jube gëm yowmal qiyaam ak gëm tamit dogal bu neex ak bu naqari kon ñu ubbiwaat ñeenteelu leçon darsu rabi ñu ubbiwaat ñeenteelu leçon bi aju ci téere bi durusul muhimma li ammatil umma mu jëm ci xamle aqsaamu tawxid xaaju tawxid wa aqsaamu shirk ak xaaju bokkaale yàlla looloo tax qaala cheikh rahmatullahi alayhi ni ñeenteelu leçon bi moo jëm ci xamle xaaju tawxid ak xaaju shirk ngir dinañ xamle lan mooy tawxid lan mooy kennal yàlla lan mooy shirk ak lan mooy bokkaale yàlla xoola mu ne leçon bi dafa jëm ci bayaanu aqsaami tawxid leeral xaaju tawxid yii di ñett wa hiya salaasatun yii di ñett mooy tawxidul rububiya tawxidul uluhiya ak wa tawxidul asmaai wa sifaat dana ñëw ci kanam ñu xamle lan mooy rububiya ak uluhiya ak asma wa sifaat mu ne amma tawxidu rububiya fa huwa al imaanu bi anna allaha subhanahu alxaaliq li kulli shay almutasarrif fi kulli shay la sharika lahu fi dalik wa amma tawxidu al uluhiya fa huwa al imaanu bi anna allaha subhanahu huwa almacbuud bixaq la sharika lahu fi dalik wa huwa maana la ilaha illa allah fa inna maanaha la macbuuda xaqun illa allah فجميع العبادات من صلاة وصوم وغير ذلك يجب إخلاصها لله وحده ولا يجوز صرف شيء منها لغيره lii di tawxiid mooy kennal yàlla yàlla ku ñu war a kennal la waaye ci lan lañ koy kennal ak lan moo tax ñu ne kennal yàlla dafa war a ñett la wone ni kennal yàlla ci ñetti mbir lay dellu la ko wone mooy alquranul karim alquran dafa ñëw di wone ni yàlla dañ ko war a kennal ci ñetti mbir waaye tamit jàng bi ñu jàng ak topp bi ñu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit dafa ñëw di wone ni borom bi azza wa jal duñ ko war a kennal ci ñetti mbir loolu la ñuy tuddee kennal yàlla ci rububiya kennal ko ci uluhiya ak kennal ko ci ay turam ak i melokaanam naam kennal yàlla ci rububiya buñ la ko doon firil ci firin bu gàtt ku nekk mën koo dégg mooy rububiya mooy jëfu yàlla rububiya kalaama ci arab bi lu muy firi fii ci buntu bi mooy jëfu yàlla
mooy kennal yàlla ci ay jëfam ngir yàlla dafa am ay jëf yi muy jëf ñu war ko cee kennal ñu war a gëm fas dogu ni jëf yooyu moom kese la moom dong la ku ci wéet la kennal yàlla tawxidul asmaai wa sifaat mooy kennal yàlla ci ay tur ak melokaan ngir borom bi azza wa jall dafa tuddoo ay tur melowoo ay melokaan yàlla dafa tuddoo ay tur melowoo ay melokaan turam yooyu mu tuddoo nag ak melokaanam yooyu mu meloo dafa war ci jullit bi mu daldi ko ci kennal ñett tawxidul uluhiya mooy ci tënk ñu firilaat la ko ci firin bu neex a jàpp mooy jaamu nag mooy sa jëf yow doomu aadama ngir jaamu yow yaa koy def kon uluhiya mooy nga kennal yàlla ci jaamu nga kennal yàlla say jëf ngir jaamu gi yow yaa koy def kon ci lii li ñuy xamee ni at tawxid kennal yàlla ci ñetti mbir yi lay dellu nga kennal yàlla ci ay jëfam ci jëfu yàlla nga kennal loolu mooy benn nga kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam loolu mooy ñaar ñett bi ci mujj nga kennal yàlla azza wa jalla say jëf yow loolu mooy tawxidul uluhiya ñetti xaaju tawxid yi nag duñoo lënkaloo duggante ñoom ñetti yëpp duñoo lënkaloo duggalante ba tax na benn mënul dem bàyyi sa morom képp ku gëm yàlla ci rububiya dafay waral képp ku kennal yàlla ci ay jëfu yàlla loolu dafay waral yow it nga daal di kennal yàlla say jëf yow moo tax duñuy duggalante benn mënta dem bàyyi sa morom waaye ba léegi xaaju tawxid yi dañuy fekk borom bi azza wa jal tudd ko ci alquranul karim ngir buñ ko settantalee ñetti xaaj yëpp ci ñaari mbir dong la jëm kennal yàlla bu aju ci wàllu xam-xam ak kennal yàlla bu aju ci wàllu jëf xam-xam bi mooy jëfu yàlla mooy ay turam mooy ay melokaanam kennal yàlla ci jëf mooy yow nga kennal ko ci jaamu ñaari mbir yii nag moo tax borom bi azza wa jalla mu sàkk moo tax mu bind gi mooy ñu xam ko kennal ko ci ñu kennal ko tamit ñun suñu ay jëf bu nekkee bu njëkk bi moom la borom bi azza wa jalla wax ci téeréem bi mu ne allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma borom bi azza wa jalla mu ne moom yàlla mooy ki sàkk asamaan juróom-ñaar sàkk tamit suuf juróom-ñaar mooy wàccee ndogalam mu bàyyeekoo asamaan di yegsi ci suuf moo sàkk mooy dogal waaye sàkk gi ak dogal gi yépp li taalamu ngir ngeen xam ngir nit ñi xam kon xam-xam ñëw na kon ñu kennal yàlla ci xam-xam ñëw na li taalamu ngir ngeen xam anna allaha ala kulli shay'in qadir ni yàlla ku am kattan la ci lépp telewul dara wa anna allaha ni yàlla ba léegi qad axaata bi kulli shay'in ilma xam-xamam peeg na lépp dara génnu ci lay wone ni doomu aadama ba léegi dafa war ci moom mu kennal yàlla moom ci ay jëfam waxu borom bi azza wa jal wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa liya'budun yàlla mu ne ñu ci laaya bu màgg laaya tamit bu jar tamit settantal dëgg-dëgg settantal laaya tamit bu jar bu war doomu aadama bi teg ko ci kanamu ay ñaari bëtam abadan faw borom bi mu ne ñu wa ma xalaqtu binduma moom yàlla mu ne binduma amalul bindul al jinn di xeetu jinne wal ins ak xeet doomu aadama illa ludul benn mbir dong du ñaar du ñett ludul benn mbir dong illa li ya'budun ludul ñu jaamu ma kennal ma tamit ci jaamu gi ci loolu la ñuy wax ni ñetti xaaju tawxiid yi fekkoon nañ ko ci tàmbale suurat al-fatiha
fekkoon nañ ko tamit ci saar bu njëkk ci alquran dañuy fekk ni borom bi azza wa jalla di xamle ni dañ ko war a kennal ci ñetti mbir waaye tamit naka noonu saar bi mujj tamit ci alquran dafa ñëw di wane ni borom bi azza wa jalla tamit dañ ko war a kennal ci ñetti mbir alhamdulillahi rabbil alamin loolu daf cee nekk kennal yàlla ci ay jëfam ci nguuram ci jëfam arrahmanir rahim maliki yawmiddin loolu daf cee nekk kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam yàlla mooy arrahman arrahim almalik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu suñu jëf ñun la dafa war ci ñun ñu kennal yàlla ñun suñu jëf loolu mooy lu saar bi njëkk ci alquranul karim nga xool tamit saar bi mujj ci alquran nga fekk fa la nga fekkoon ci bu njëkk ba nga gis borom bi azza wa jalla di wax qul a'udhu bi rabbin nas loolu jëm ci kennal yàlla ci moomeelam ci ay jëfam ci nguuram malikin nas loolu jëm ci kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam ilahin nas loolu jëm ba léegi ci kennal yàlla ci ñun suñu jëf ñun ci jaamu ko kon lu yell la mën ngaa wax ni lu war la ci jullit bu nekk moo xam góor la wala jigéen la mag la wala ndaw la buur la wala jaam la am na wala ku ñàkk la mu yittewoo buntu bi ngir mucc ak texe bépp doomu aadama mu ngi aju ci xam yàlla ak kennal ko ci jaamu amma tawxiidu rububiya bu ñu waxee nag kon ñu tàmbale ci xamle lan mooy kennal yàlla ci ay jëfam loolu tuddoo ar rububiya lan mooy kennal yàlla ci ay jëfam mooy bi ci jiitu qaala mu ne fa huwa al imaanu billahi subhanahu alxaaliqi li kulli shay almutasarrifi fi kulli shay la sharika lahu fi dhalik هذا النوع يقال له توحيد الربوبية وهو أن يثبت العبد ويقر ويؤمن بربوبية الله سبحانه وتعالى للعالمين خلقا ورزقا وإحياء وإماتة وتصرفا وتدبيرا لشؤون العباد mooy dafa war ci yow jullit nga gëm ni borom bi azza wa jal mooy ki sàkk mooy ki bind li mu bind tamit moo ko moom dong moo ciy def tamit lu ko soob amul kenn ku ciy bokk ak moom lenn mooy mbind gi yàlla kese la kenn bokk ci ak moom bind moom bi mu moom li mu bind kenn bokk ci ak moom dara waaye tamit sañ-sañ bi mu am ci li mu bind ba di ci def lu ko soob moom borom bi azza wa jal daf cee wéet moo sàkk moo yor nguur gi mooy doxal nguuram gi moom dong amul kenn ku ko ciy dimbali wala ku ci am cër wala kuñ ko ciy booleel moo sàkk moom dong keneen yorul wërsëg moo sàkk keneen kudul moom mënta sàkk loolu romboon na démb ñu xooleen ci ay misal ni borom bi azza wa jal saa yuy dànkaafu di weddi tolloole buñ koy tolloole ak ñeneen dafay wone ni ñooñu le ñu koy tolloole ak moom ñooñu binduñu loolu mu bari ci alquranul karim saa yu yàlla di wone ni ñiñ koy tolloole ak moom ni loolu bokkaale la dafay wone ni ñooñu le binduñu dara sàkkuñu dara kon naka li ñuy tolloole yàlla ak ki nga xamante ne moom lam yaxluq bindul inna alladina tad'uuna min duni illahi lam yaxluqu zubaban hada xalqu llah fa aruni maada xalaqa alladina min duni am lahum shurakaa'u xalaqu ka xalqihi fa tashabaha alxalqu alayhim qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaxidu alqahhar bind gi moom dong la keneen ku dul moom bindul keneen ku dul moom duñ laa bind inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum ñi ngeen jël tolloole leen niroole leen yemale leen ak yàlla ibadun amsalukum
ay jaam lañu comme yéen ay mindaafoon lañu comme yéen lépp lu leen di dal da leen di dal lépp li ngeen soxla dañ koo soxla lépp li ngeen di moytu ñamit diñ koy moytu ibaadun amsaalukum kon bind gi moom dong la mooy dundal mooy rey borom azza wajal moom mooy dundal moom mooy rey mooy joxe mooy xañe mooy yëkkati ay nit di wàcce ay nit mooy jubal ay nit di réeral ay nit moo am sañ-sañ ci nguuram bi di doxal nguuram bi nu mu ko soobee lii mooy jëm ci war bi mu war ci kennal yàlla ci ay jëfam bile xeetu kennal yàlla nag tawhid rububiyya bii yem ci moom dong gëm ko moom dong loolu du doy ngir sa njullite mën a wér waaye tamit gëm ni yàlla moo sàkk mooy wërsëgal moom mooy dundal mooy rey mooy doxal nguuram gi képp ku gëm mbir yi waaye nga yem ci loolu dong jéggiwoo ko jëm feneen loolu doyul pour l'islam mën a wér waaye tamit loolu ba léegi doyul ngir mën laa muccal yow jaamu yàlla ci mbugalub yàlla fi léeg jéggiwoo jëm ci gëm-gëm bi lu muy waral ci yow mooy nga kennal yàlla say jëf yow loolu tax borom bi azza wa jal mu xamal ñu ci alquranul karim ni bokkaalekat ya jamononte woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yi yëpp gëmoon nañ ko ña yàlla azza wa jal atte ci ñoom ni ay bokkaalekat tudd leen ci ay laaya yu bëri ñoom ñooñu gëmoon nañ ni yàlla moo ki sàkk mooy wërsëg mooy doxal nguuram gi wala in sa'altahum man xalaqahum la yaqulunna allah yàlla mu ne laaj leen ñoom bokkalekat yooyu laaj leen kan moo leen bind duñuy wax yàlla wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal ard wa saxara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna allah laaj leen ba léegi yow Muhammad laaj leen ñoom ñooñu di bokkaale yàlla kan moo bind asamaan ak suuf tàggat weer bi ak jant bi la yaqulunna allah dañ lay tontu ñu ne yàlla qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard laaj leen ba léegi kan moo leen di wàcceel taw génn leen gàncax dañ lay tontu ñu ne yàlla ànd ak loolu yëpp yàlla wax jëmm yooyu wa ma yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikuun yàlla mu ne wa ma yuminu aksaruhum billah illa wa hum mushrikuun yàlla mu ne ñu ci laaya bi ni ñoom bokkalekat yooyu gëm bi ñu gëm yàlla dañ cee boole bokkaale yàlla gëm bi ñu gëm yàlla dañ cee rax bokkaale yàlla mooy seen gëm yàlla mu ngi yem rek ci boo leen laajee kan moo bind asamaan ak suuf kan moo yor wërsëg gi kan mooy dundal kan mooy rey kan mooy doxal nguur gi seen gëm yàlla ci lii la yem waaye wahum mushrikuun waaye boo xoolee lu jëm ci wàllu jaamu yàlla seeni jëf ñoom da ngay gis ñu daal di fay bokkaale yàlla kon boog yow jullit góorgóorlul bu baax a baax ba sa ngëm yàlla bañ a yem fa ngëm yàlla bokkaalekat yi yemoon mooy gëm rek ni borom bi azza wa jal moom mooy ki sàkk ni yàlla mooy ki sàkk mooy ki wërsëgal mooy def waaw kon lii moom moo jëm ci tawxiidu rububiyya ñaareel mooy lii moom moo jëm ci kennal yàlla azza wa jal ci ay jëfam moom nga gis lu bëri ci doomu aadama yi jamono ji la bokkaalekat démb bi nangu woon tey ñay askanale seen bopp ci lislaam weddi nañ ko waaw lu yéeme la bokkaalekat yi alquran tudd li ñu nanguloon yàlla tey ay jullit bañal nañ ko yàlla ngir doomu aadama saa yu demee ba gëm di tudd ci làmmiñam ni am na keneen ku dul yàlla ku yor wërsëgu jaam yi kooku kenn lagul yàlla ci jëfu yàlla bu demee ba ay doomu aadama gëm di tudd seen làmmiñ ni am na keneen ku dul yàlla kuy doxal nguur bi
kuy doxal ku am lu muy doxal ci àdduna bi ba bu waxee mu am bu waxee du am kooku kenn lagul yàlla ci jëfu yàlla. bu demee ba ay doomu aadama gëm seen xol di tudd seen làmmiñ ni mbiru jaami am na ay doomu aadama yu ko téye seen loxo, am nañu yor téye mbiru jaami seen loxo. ku mel noonu kenn lagul tamit yàlla ba léegi ci ay jëfam mu nekk lu bare bare bare. bu demee ba ay nit gëm seen xol làmmiñ yi di tudd ni njëriñ ak lor na ko yàlla téye am na ñu ko téye noonu. ni njëriñ ak lor na ko yàlla téye am na tamit ñu ko téye noonu ba bu leen soobee ñoom ñooñu ñu wàcceel nit ñi xéewal xëccal leen njëriñ, bu leen soobee tamit mu dàqal leen lor teggi leen ay tiis ak bala. jëmm ju mel noonu kenn lagul ba léegi borom bi azza wa jalla ci ay jëfam. waaye nag nit ñi jamono ji ñu ngi ci tiis ak bala ak fitna. jullit ñi ñu ngi ci ay xat-xat ñu ngi ci ay nattu. musiba mu ngi seen kaw, feebar mu ngi suñu kaw, ñëpp tiit ko, ñëpp di moytu. waaye ànd ak loolu al bala mawjud, al marad mawjud. ànd ak loolu ba léegi, ànd ak gëm-gëmi nit ñi gëm ci ñeneen ñu dul yàlla ba léegi, feebar yaa ngi fi, musiba yaa ngi fi, nit ñi jaaxle nañ. waaye ba léegi teggeekoogul. ku am xel tuuti rek dana xam ni kon kay teggi musiba ak bala di xëcc njëriñ ak lor kenn la. teggeegoogu ko ba léegi. ñiñ yaakaar ci ñoom ni ñoom dañuy teggi musiba ak bala baa ngi fi ba léegi. loolu lu muy wone mooy hum du'afa ajizun, mooy ñiñ yaakaaree teggi bala mooy ñooñu ñu lott lañ. ngir bu ñu lottul woon teggi ko, ñu lompoñ lañ. bu ñu lompalu woon bu ñekkul woon ñu lompoñ dindi nañ feebar gi. ñu réer lañu, xamuñu, seen xam-xam bëriwul, seen xam-xam lu néew la. ngir seen xam-xam bu bëri woon ba ñi nga xamante ne seen yitte ci wàllu aduna la, ba ñii di yëngatu ci wàllu aduna tamit dafay wone ni seen xam-xam lu néew la. seen xam-xam sax ci wàllu aduna lu gàtt la. ngir bu ñu amoon xam-xam bu yaatu saafara dikk na bu yàgg. kon fal waajib li war alal muslim ci jullit mu xam ni borom bi azza wa jal mooy jëf ay jëf, waaye tamit yooyu muy jëf moom yàlla kenn la ci, ku ci wéet la, amul kum ci yemoo, amul kum ci niru, amul tamit kum ci tolloon. kon ñu jëm ci ñaareelu xaaj ci at tawxid, mooy tawxidul uluhiya, mooy kennal yàlla azza wa jal suñu jëf ñun, wala nga ne mooy kennal yàlla ci jaamu. ngir boo ci wax jub na. buñ la laajee yow jullit lan mooy tawxidul uluhiya, boo waxee kennal yàlla ci jaamu jub na. boo waxee kennal yàlla suñu ay jëf ñun jub na. ngir jaamu ñun ñoo koy suñu jëf la ñun. wal muraadu bi hada tawxid ixlaasu diin bi an laa yudaa illa allah wala yustaxaasu illa billah wala yutawakkalu illa ala allah wala yusbaxu illa lillah wala yusrafu shay'un min al ibada illa lahu tabaraka wa taala. kennal yàlla suñu ay jëf, kennal yàlla ci jaamu. kon boog ñu delluwaat ba léegi ci maana al ibada, lan mooy jaamu. importance xam lan mooy ibada, lan mooy jaamu, ñu xoon ko ci njëlbeen daf lay dimbali ci buntu yu bëri bëri ngir comprendre buntu yu bëri ci wàllu gëm yàlla ak ci wàllu kennal yàlla. ngir buntu boobu bu tëjoo bu fasoo rek lay ñëw ci gannaaw tamit dafay tëju dafay fas. képp ku xamul al ibada jaamu mooy lan, ndax dana ko mën def. ngir doomu aadama mënta def lu mu xamut, doomu aadama mënta taxawee lu mu réere. fal ibadatu jaamu waxoon nañ la ci leçon yi jiitu ni jaamu bëri na ay firi,
waaye firi buñ ñu ci joxoon mu nekkoon bi gën a tënku bu gën a neex a jàpp mooy jaamu yàlla mooy lépp lu yàlla santaane duñ koy tuddee jaamu yàlla lépp lu yàlla santaane tuddee loolu jaamu yàlla santaane yàlla yi leetlee mu jëm ci la nga war a wax sa làmmiñ santaane yàlla yi leetlee mu jëm ci la nga war a jëf say cër santaane yàlla yi leetlee mu jëm ci la nga war a gëm sa biir xol santaane yàlla yi jëm ci sa làmmiñ lu mel ni zikr jàng alquran waxoon nañ ko li ci lu jiitu yooyu tuddoo xeet ay xeet yooyu nekk benn xeet ci xeetu jaamu yàlla yi santaane yàlla yi jëm ci cër yi lu mel ni julli dugg ci cadre jaamu yàlla waaye santaane yàlla yu jëm ci wàllu xol yi mooy bëgg yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla wéeru ci yàlla toroxlul yàlla kon kennal yàlla ci suñu ay jëf kennal yàlla ci jaamu mooy booy julli doo julli ngir ludul ngir yàlla booy natt azaka nattal azaka ngir yàlla kese booy woor na nga kennal yàlla ci koor gi def ko ngir moom dong booy aj na nga aj ngir yàlla waaye tamit booy jébbalu na nga jébbalul yàlla moom dong wulis keneen booy jox sa bopp joxal sa bopp yàlla déet ngay jox sa bopp keneen ngir boo joxee sa bopp keneen kenn la too yàlla ci jaamu yàlla bu tudd jébbalu ak jox sa bopp ak wommatu booy ñaanal yàlla na nga kennal yàlla ci ñaan bul ñaan keneen ku dul yàlla la nga waroon ñaan yàlla moo xam kooku ku dund la wala ku faatu la ngir saa yoo ko defee kenn la too yàlla ci jaamu ci ñaan booy bëggal yàlla bul bëgg keneen ku dul yàlla comme ni ngay bëggee yàlla ngir bëgg jaamu yàlla la booy yaakaaral yàlla bul yaakaar keneen ku dul yàlla comme na nga waroon yaakaare yàlla booy sàkku xettaliku sàkkul ci yàlla mu xettali la bul sàkku ci keneen ku dul yàlla mu xettali la booy sàkku ku la fekk ku la làq ku la musal ku la dimbali ku lay wallu sàkkul mbir yi ci yàlla bu ko sàkku ci keneen ku dul yàlla ngir mbir yi yépp dafa dugg ci santaane yàlla yi dugg tamit ci la ñuy tuddee jaamu yàlla bile xeetu kennal yàlla moom mi tarif téere bi mu ne loolu wa huwa maana laa ilaha illa allah kennal yàlla suñu ay jëf kennal yàlla ci jaamu loolu mooy ñëw di dëppoo ak maana laa ilaha illa allah ngir romboon nañ kat ni maana laa ilaha illa allah mooy amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla amul ku ñuy ñaan di ko yaakaar di ko bëgg di ko toroxlul di julli ngir moom di ko màggal loolu tegu ci dëgg lu dul loolu yàlla moom mooy ki war ñu dal ko koy defal ni keneen ku dul yàlla buñ ko joxe lenn ci cëru yàlla loolu nekkatul dëgg keneen ku dul yàlla saa yuñ ko joxe lenn lu gën a néew ci cëru yàlla loolu nekkatul dëgg baatil la neen la zulm tooñ niñ koy tuddee tooñ taaddi jalgati la beew la saa yu doomu aadama demee ba di bëgg keneen ku dul yàlla comme nu muy bëggee yàlla di yaakaar keneen ku dul yàlla comme nu muy yaakaaree yàlla di sakku xettaliku ci keneen ku dul yàlla comme nu muy sakku xettalikoo yàlla di màggal keneen ku dul yàlla comme nu muy màggalee yàlla loolu nekkatul dëgg baatil neen la tooñ la jalgati la beew la zalika bi anna allaha huwa alxaq zalika bi anna allaha yàlla mu ne zalika bi anna allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil ni jaamu de buñ ko defale yàlla ñu tuddee ko dëgg waaye keneen ku dul yàlla saa yiñ ko jagleele lenn ci jaamu rek huwal baatil loolu mooy neen ak moo bëre neen bu wasaaroo ci jamono ji ak moo bëre neen ak tooñ ak jalgati ak beew
bu wasaaroo ci suñu jamono ji kon fa tawxidul uluhiya huwa maana la ilaha illa allah mooy maana la ilaha illa allah ni waxoon nañ ni maana la ilaha illa allah ni baatu la ilaha illa allah dafa lu muy dàq dem lu muy saxal lu muy dàq mooy yelloo bi nga xamante ne keneen ku la yelloo na ko ñu daldi koy jagle lenn ci jaamu lenn ci santaane yàlla yi ni borom bi azza wa jal moom mooy ki ñu war a saxalal lépp li nga xamante ne ay santaaneem la ay xeetu jaamu yàlla la ay xeetu jege yàlla la kon ci loolu li ñuy xamee ni lii di importance baatu la ilaha illa allah da nga koy fekk ci bind yi ñëw ci alquran ak bind yi ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay béréb yu bëri bëri loolu war a jural doomu aadama yittewoo bu mu war a yittewoo baat bi ak lu jëm ci kennal yàlla sàmmonte bi mu war a sàmmonteeg loolu moo dikk ci ay xeetu ñaan yu bëri ci ay xeetu tudd yàlla yu bëri yooyu yëpp dikkut lu dul ngir saxal ak beesal lii di kennal yàlla ci sa xol naam xeetu ñaan yi xeetu tudd yàlla yu bàyyeekoo nag ci yu ñuy wax nag mooy yu bàyyeekoo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu ñaan ak xeetu tudd yàlla yi bàyyeekoo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yépp dafay ñëw di beesalaat ci yow di la fàttali lu jëm ci wàllu kennal yàlla looloo tax ñu doyloo ci benn misaal ci xeetu ñaan yi nga xamante ne doomu aadama bi dana ko wax gannaaw bu mu sëlmalee julli ngir yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jàngale ci sunnaam ni saa yu nit ki julli farata ba sëlmal loolu tamit dana ñëwi ci leçon yi di ñëwi na wax xeetu ñaan yi na wax xeetu tudd yàlla yi na wax astaghfirullah ñetti yoon allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabarakta ya zal jalali wal ikram topp mu wax baat yi laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan la ilaha illa allah mukhlisina lahu ad-din walaw kariha al-kafirun lii la yonent bi jàngale ci ñu koy wax gannaaw julli leneen nag lu jullikat bi wax lu dul lii def na luñ ko santul looloo tax gannaaw julli farata nekkul sunna nekkul lu ñu yoonal nit ki di jàng yenn ci ay saar inna anzalnahu fi laylatil qadr li ilaafi quraysh yeneen saar di jàng yeneen xeetu ñaan yeneen xeetu kàddu yi nga xamante ne bàyyeekul ci njàng ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir loolu lépp dafay dugg ci buntu sos ci diine dafay dugg ci buntu def li ñuy tuddee bid'a te loolu yàlla du ko fay boromam du ci am benn ngëneel du ci am benn payoor laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla waxdahu moom dong la sharika la amul kuñ koy bokkale baatu waxdahu yow moom dong dafa ñëw di feddali al isbaat mooy illa allah baatu waxdahu dafay ñëw di feddali illa allah la sharika la tawkiidun lin nafyi dafa ñëw di feddali laa ilaha feddali ci kaw feddali moo tax gannaaw loolu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir topp tamit nga dale ci teg tamit ay firnde luy dëggal tawxid lahul mulk yaa ngi dëggalaat tawxid lahul mulk moom yàlla moom la ñeel nguur gi cant gi moo am kattan ci lépp la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah yaa ngi dëggalaat tawxid ñi pexe amut awma pexe awma kattan lu dul ci yàlla déet pexe
déet kattan lu dul ci yàlla laa ilaha illa allah nga indiwaat baatu laa ilaha illa allah beesalaat sa tawxid wala na'budu illa iyyahu wala na'budu illa iyyahu amul ku ñuy jaamu kudul yow yàlla hada maana laa ilaha illa allah loolu mooy ba léegi maana laa ilaha illa allah da ngaa indi baat bi da ngaa wax baat bi wax li muy firi da ngaa wax baat bi wax li muy firi laa ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah lahu ni'matu wa lahu al-fadl xéewali moom la ngëneel gi moom la tagg gi cant gi ci ay turam ak i melokaanam ak i jëfam moom la laa ilaha illa allah nga waxaat laa ilaha illa allah beesalaat lii di tawxid muxlisiina lahu diin wa hada fihi anna kalimat at-tawxid hiya kalimatu al-ixlaas lii dafay wane ba léegi ni baatu laa ilaha illa allah mooy baatu sellal mooy baat bi nga xamante ne dafay ñëw di dindi ci lépp li nga xamante ne bokkaale yàlla la muxlisina lahu diin moom yàlla moom la ñuy sellalal jaamu gi ak diini ci loolu la borom bi azza wa jal wax ñu ba léegi ci alquranul karim wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin digaluñu nit ñi ci mboolem sharia lu dul ñu daldi jaamu yàlla waaye sellalal ko jaamu gi mu nekk jaamu gi nga xamante ne dafay set wecc dafay dañ ci lépp li nga xamante ne moom bokku ci bokkaale yàlla ci loolu li ñuy xamee ba léegi ni lii di kennal yàlla dayo bi nga xamante ne am na ko ci biir lislaam ngir moo jiitu ci lislaam waaye tamit moo mujj ci lislaam mooy li feeñ ci lislaam mooy li nëbbu ci lislaam moo tax borom bi azza wa jal sàkk ñu wërsëgal ñu moo tax borom bi azza wa jal yónni ay yonent moo tax borom bi wàcci ay téere moo tax borom bi azza wa jal sàkk aljanna ak safara ngir fayee doomu aadama yi ya ko kennaloon ci jaamu këru teranga ngir tamit fayee tamit jaam yi nga xamante ne nekkuñu woon di kennal yàlla ci jaamu fayee leen këru torox tànge moo tax borom bi azza wa jal daganal lii di xeex ci yoonam loolu yëpp ngir lan ngir kaddu tawxiid féetee kaw waaye tamit kaddu bokkale yàlla ak weddi yàlla féetee suuf kon wal xaasil lay tënk wax ji di jeexal wax ji mooy ñu xam ni baatu laa ilaha illa allah baat la bu màgg comme ni nga xam ci njëlbeen yellul ci benn jullit mu koy wax ci làmmiñam te xamut li muy wax lan la ngir réeree bu mu koy réeree mën na kaa yóbbee muy wax ci làmmiñam la nga xamante ne li muy jëf ci ay cëram dina ñëw di safaanoo ak loolu te loolu mooy li ëpp tey ci melokaan yi nga xamante ne doomu aadama yi amee nañ ko lu dul ki yàlla dëppale lu dul ki yàlla dimbali tamit lu dul ku yàlla xamal ñu ngi ñaan borom bi azza wa jal ci ay turam yu rafet ak i melokaanam yu kawe mu may ñu xam-xam bu am njëriñ sorel ñu bépp xam-xam bi nga xamante ne amut njëriñ mu dëpp lañu tamit ci ñu mën a jëf ju baax sorel ñu bépp jëf bi nga xamante ne nekkut jëf bu mu gërëm moom borom bi azza wa jal hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين